rahmaani rahim ne alhamdulilahi rabbil alamin tëbal fa nga waxaat rahmaani rahim foog ñu gis bu xaat la yoonu ñaareel nga xàggat ci yàlla xàgg bokk tëgg nga xàggoon fekk defoo lii rek da ngay taxaw fekk defoo lii rek da ngay gumba fekk defoo lii rek da ngay gëlëm ci daara yàlla yi nga jógee ci ak maj sóob nag ñu sóob la nga nekk xaarifina billah ñi xam ci yàlla dara xaarif mooy lan gis nga coow li xew ni yépp ci fayda bi lu ko indi taxaw ci buntab xaarif la rek maa xam nangam loo xam Cheikh Omar li mu wax dëgg la demal ca saar wa jàngale sant yàlla bam ne tudd leen ma bu yëf yëpp xewee fa sabbi bi hamdi rabbika def na teg na ne wastaxfiru xam maa doona foog mu bëri tuub parce que ni muy gisee tëjjiliyaat yi ñuy daw mooy garaaw tëjjili bu taxaw rek mu ne bii la rek alhamdulilah ñëw ne ko feres rek mu gisaat beneen bu gën a kowe booba loolaay yónent sax ñu ne ko wastaxfir li san bi ka mais yónent defut bàkkaar foog xam maa doona bi wax na dëgg de li ñu bëgg a wax ci yàlla mënuñ ko wax ci mbedd mënuñ ko wax ci daje même sax bu ñu wéetee mënuñ ko wax ngay dugg rek xam duggoo nag doo ko xam mukk Faydu Baay Ñas bii ba mu tàkkee 1930 ba tey xam na ñu bëri ci Sénégal ne nañ koy xamle yàlla nekk fi nangu fu ñee xam yàlla toog di nelaw ba tey ñi bëggoon xam yàlla ñu ngi xam waaye ñi ko gëstu sàkkuwuñ ko duñ ko am mukk ñi ko gëstu di ko sàkku rek ñoo koy am doxal lu la neex mais boo santut yàlla rek da nga arrière manoo ci dara xam nga lu tax maqaama yépp dafay jeex aarifiina billaahi dañuy jeex seen dawru ci wax ju gaaw ak ju gàtt biñ dawroo ba agsi ci aalamu naasuutiya naasuut lañ wax ne fa la ñuy taxaw commencé wax na ñu ngi sëyru nañ dem taxaw ci buntab naasuut wax lañ wax ne jaamab yàlla lañ ngir la yàlla wax ci jinne mais attention ñun ay ins lañ noonu laa koy taawilee tey fan la ko yàlla wax du suratu jinni ñun ay nit lañ suratu jinni la ca yàlla wax ne wa innahu la maqaama abdullahi gaa yi xool fu ñu room ndax maqaama baa leen jaaxal mais yàlla aaya joom la wax fii jamal toppal kaamil bi dina ko firaat ci kanam wa innahu la maqaama abdullahi wa innahu la maqaama ibrahima koy firi wa innahu la maqaama abdullah bi nga jàng ci suratu jinni wa innahu la maqaamu ibrahima koy firi maqaama bi nag luñ fa war a def lan lañ fa war a def xam nga ne fañ lay nomee ak fa ngay liggéeyee service du benn de décret bi mën naa génne fii ci palais bi mais nag sa bureau ya bokkut ak palais bi moo tax décret bi fii la génnee ci suratu jinni waaye nag maqaamu ibrahima ngay dem pour mu leer lan mooy maqaama bi maqaamu ibrahima wa man daqalahu kaana aminan fu ñuy dugg la fële dañ ko tudd ngir màggaay gi ko yonent yàlla Isa taxaw wax fii nag ibrahima lay doon mais da ngay dugg door a xam li ci biir moo tax alquran ne mbir mi maqaama abdullahi la waaye nag maqaama abdullahi mu ngi jëm rek ci maqaama ibrahima wa man daqalahu kaana aminan ci la bàyyi bi mu koy firi nee na benn waliyu sufiyanke wala benn waliyu taxaw na ca maqaama ibrahima naan yàlla yaa ngi naan wa man daqalahu kaana aminan ci lool mu ne benn kàddu ne ko minan naar ci safara taxaw ci dawru boobu yàlla ne ko kaay nag ma delloo si la démb ci tey li ma doon waat mooy maa waddaaka bàyyiwul na rabbuka sa borom yàlla bàyyiwul na de dafa ko wan daf laa ko maqaama boo taxawee ci inni abdullahi boo fa taxawee da nga demaat ba mu yàgg nga këram foog nga këram da nga dem kaate bu dikk mën a du dikk saa bu dikk moo tax coow li bëri léegi mais buy naan di man di saw mu di li jël ci yàlla billaay doo li jël ci nit koo gis muy li jënti mbindee bi rek amagul yàlla yonent bi bi laay ñëwee ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa qallaa sayrul fa nag maa waddaaka bàyyiwul la yow yonent rabbuka yàlla wa maa qallaa merewul la hiddee na nga foog lim toogoon ne tekk daf la bàyyi dala mere daf la doon waajal leneen li mooy lan walal axiratu xayrun laka min al
gars yi seet leen wax ji yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tey ni may taawilee walal aaxiratu madinatu munawwar xayrun moo gën madinatu munawwar gi nga nekkoon moom mooy uulaa aaxir lay mujj ci yow xayrun moo gën li njëkk looloy lan buntu bi nga duggee ci Baay Ñas xool ci yonent yàlla Muhammad xam nga ne moo dàq ba woon ca Madina ndax waa Madina nga gëlëm ba xamuñ ko yonent mais aaxir ci Cheikh Ibrahim Ñas boo fi ñëwee jëloog yonent yàlla Muhammad xam nga kon li arab day toog boo ne sax Seydina mu ne li ngay da ngay def yonent bi sang yonent bi moom moo koowee sang yi arab yi liñ mën a wax ci yonent bëriwut mais nag boo ñëwee ci Cheikh Ibrahim ci walal aaxiratu mu jëg yonent yàlla Muhammad ci diina ji fii ñu toog sax fii nii ñu toog nii yonent yàlla Muhammad jotaay bii ñu toogal ko tey moo gën jotaay ba ko gaa yi di toogal fële ci Madinatul Munawwar ak naqari dégg te doon dëgg yàllaa ko wax nag walal aaxiratu xayrun laka min al uula yow it sa uula sa aaxira ko gën moo ko gën fuuf demal ci aaxir mooy la aaxir dafa jóg ñëw war a def te jili xaalam bu mu yurdu pour def te jili xaalam booba nekk di moom mu daw pour war a def te jili mu nekkaat di moom fu mu war a dem feeñal fa te jili rek fekk fa lu koy wax fekk moom la moo tax bàyyi ne la wa maratan uxra tarawna xajaban min faydi sal xatmi imaami nujaba minha xalaqnaakum wa fihi nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra xaarif dafay dee waaye bu dekkee rek nekk xamaadoon gars yi nañ demaat ci dawru jaam bi nga lay wax bu fekkoon jaam bi rek la ba xeesaane inni abdullahi day noppi waaye tegut ca def nañ ma nangam def nañ ma nangam def nañ ma nangam wala inni abdullahi atani alkitab wa jaalani mubarakan wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan li yëpp lu ko fi jar bu fekkee benn baax rek ngay wut kay kon ba nga ni inni abdullahi doy na mais abdullahi mooy dawru bi mu demee dox ba sonn loolu ba ma koy lépp ci jotaay bi mooy xale biñ dugal ci école ne ko jàngal abdou ngóog danañ ko dóor ba muy bëgg a dee dañu bëgg mu xam rek muy jàng di jàng ñuy dóor ba mu yàgg mu xam kenn dutu ko dóor yar teggeeku na ci moom day jàng pour moom njëriñam xam na résultat am biñ koy dóor xamagut li war ci moom bi mu demee ba xam ko nag kenn dutu ko dóor muy jàng di jàng ba nekk ko am diplôme dana jàngeeti jeex na moo tax xam du mooy def dawru bi mooy liggéey bi bëgg a dee moo tax maam Alaaji sonn waaye bi bàyyi liggéey gisatuloo loolu sëñ bi doon junji haddu mooy indi yëf yi mooy def coono bi yëpp waaye buñ demee ba yëf yi mat dootoo gis habdu résultat am ngay gis looloy lan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baayam Abdullahi la tudd aka sonn ñaata lañ ko jotee Abdu Mutalib mooy maqaama bi nga xam ne nag moom yaare loxoom la dékk rek naan yàlla jox ma moom ki mu soxla du Abdullahi de ah waa baax na dama Abdu Mutalib mooy bàyyi Abdullahi kii Abdu Mutalibu mooy jaam bi sàkku yaani Abdu Talib yatlubu Muhammada walakin qabla an yashara Muhammada mima la budda an yashara Abdullahi dana am résultat mu toog yàlla indil ko coono parce que li muy sàkku dafa rëy yàlla lépp ñaari lépp boo xam ne suñ déggee sax duñu waxati sam-sam ci di ko yemale ci am ndox rek waaye ci wax ju gaaw Abdou Moutalib jur Abdullahi waaye nag balaa mu koy jur dafa yàlla def ne ko gasal sam-sam teen boobu ñuy wax sam-sam day bokkaman sam-sam gas ko mu ne nu ma koy gasee teen boo réer ca maam ya noonu la gàcce ngaalaama maam Abdoulaye Niass teen bu réeroon ca maam ya ba suuf yaa ngi taxaw ne xam yàlla dutu xam fi mu ne dara desut lu mooy himma rek mbëgg rek ak góorgóorlu naafila bay bëgg a dee waaye mos cafkaak yàlla jeex na
ba indi sam-sam réer na ca maam ya ñëpp ne xam yàlla xamut kenn mënat fa xam fooy xamee yàlla maam Alaaji indi ñu góor gi nga xam ne mooy la solution waaye mooy la solution Abdou Moutalib bu bëggee gas waa Màkka ne dañ ko ba ab dof la rek moo booy commencé dof lañ lay teg moo tax yéen taalibe bi bu leen jaaxle gis nga ñun ñëpp bi ñuy commencé ay dof lañ ñuy teg am na mbokk yu bëri buñ ma fekkaan ca ndagg sërëx gële ñu takkaat ay baas rek kii di ab dof rek abal ko benn néeg mu ne fii takk ay baas yor këram ne fii ab baas taalibe bi bu ne buy commencé ñu xas ko waaye gis nga buñ demee ba gis bind bi ñëpp ñëw doon sa jàmm moo tax bu leen dara naqaj yéenay buuri suuf si la bàyyi wax te muy dëgg loolu maa ngi koy bégalee ñu toog ci jotaay bi yëpp bu leen ragal dara fay baax te nag fi mu ne nii bésu tey bii lay commencé baax buñ fi jógee rek baax gi commencé ba ilaa ba bàyyi nag yaa ko garanti sama yoon nekku ci man léegi Abdou Moutalib dem di gas bañ jox ko mandarga yi moo tax taalib moom ay mandarga lay doxee daayiratul matar ku fa ne rek ay mandarga ngay demee ñu ne mu ne nu maa def ñu ne ko soo xëyee dama seet fële place ba am na këtëb korondonga am na baaxaañ ba fu muy jox am na sibbili si nawa ñett yi rek nag mooy dem seetlu ko de këtëb korondonga mooy mbooloo sibbili sa nag wa mooy fañ rey nag wa faqtulu anfusakum baaxaañ ba fa muy cob nag mooy moytul ba bul nekk baaxaañ xam nga lu tax ñu tudd ci baaxaañ bépp taalibe bu mel ni baaxaañ doo baaxle doo baax xam nga baaxaañ mooy lan baaxaañ picc la muy bëri na mbuur mooy picc mi am fii lu weex seetlu ko lépp lu mu séen dana ko kumpa ji noonu la mel soo xamul dara mu soog a réccu ne xamul dara bu lekkoon ba suurit